jamono xale bi la xam ne nee naa ko ci kuy baayam Alaaji Mbégué Faye kuy baayam Alaaji Souma Jigéen Ndour kuy baayam réew maa ko sopp doomu ndey kan Alaaji Faye waaw mais tey la tey sa baay xewle le tey yow yaa xewle borom Sénégal TV.com mais tey sa baay xewle maa la wax tey ñëpp a xewle yow yaa xewle sax mais Fallou li la Fallou mais yow maa ngi sa ginnaaw gis naa la Fallou da nga def compensé le non mais tamit nii rek loolu compensé la def non Baye Demba moo waral lii nag Baye Demba moo waral mais tey la wax tey ci Baye Demba tey waaw Baye su may wax ci moom sama papa la sama xarit nekk sama idole man faawuma kenn moom laa faat Adama Diagne 5-5 at riche Baba Faye kon nii rek lay mën a demee barki Mouhamed mais Fallou tey ngay tëgg wala non tey loo xalaat maa ngi ci da ngay way da ngay rap wala da ngay def da ngay kër foo lay karaté boo yaa ngi ñoon Alaaji Faye Zapata 5-5 ñëpp si biir may ngeen bàyyi tey fii day tas maa la wax loolu mais nee nañu tu es l'avocat de 5-5 loolu dafa leer avocat pur et dur yow yaay juge bi xewle te yaakaar naa tey gis nañ tey ki la xam mooy Lamine Naar Gawlo la xam ne doomu day Waly Balago Maria si may sa biget mais Lamine tey lu xew fii waa tey d'abord maa ngi leen di nuyu buur géwël di leen siyaar di leen bëggee li fi xew ku ne xam na ko sama seex sama zimo sama doomu nday Alaaji Baye Demba Ndiir Faye 5-5 xam ni sama xaritu xol la mu maase man ak moom dañuy xale ba tey ñu ànd te dara mësul ñaaw moo organisé tey bisu juddoom def ko daani benn bu rëy delloo njukkal ay fansam delloo njukkal képp ku bëgg Baye Demba rek moo war a tey suñu teewaay fii yaakaar naa ne tey bés bu tey ba nga duggee tey ñëpp la xool ndax gis nañu sa personnalité ak sa dégagement ak sa fit nga am ci tëgg mais lu war a loolu waaw loolu mooy yoon xam nga boo juddoo ci famille Guèyeul goo xam ni ñëpp ay ndaanaan lañ boo ñëwee ci bis yu mel ni da ngay def yëfi ndaanaan rek xam ni ñun ay ndaanaan lañ nii la ñu yàlla bindee ay Baye Fall lañ mais ay ndaanaan lañ kuli fandin ndax buñ ne kuy sa yaay ñu ne Ndeye Mari Ndiaye Gawlo kon dëgg neexul lii rek moo ñu war ñëw jëmmal suñu taaru suñu bisu frère moom rek ñu war. man sama taar sama fans moo woote Baye Demba maa ngi jógee ba Mauritanie ngir bis bi. Baye Demba moo la dëggal sa sabar sa kër. jógee Mauritanie ba fii. yaa ngi fi ba Fajar. waaw waaw. yow est-ce que tàggoo na. non tàggu ma. yow tàggoo wala. non tàggoo ma. del tàggoo dégg nga. incha allah looy tàggatoo. macha allah anniversaire bi neex na. loo nar. waaw li ma nar yow xamoo ko. Bour Gueweul. mais Baye xamuloo nar loo nar. yow li ma nar tey yëngu ko ba xam nga li ma nar. sëñ si Birame Ndiaye yëngu la tey. tey dinaa la tëggal Baara Mbaye dinaa la tëggal ceebu jën faru jar dagañ lépp ci biir. mais géer yegg seen la géer yegg seen la. sa géer yegg seen la. ñu ngi ñëw. xam nga ne ku gis na tur ki jàmm. mais dégg naa Youssou Ndour Youssou Ndour. Youssou sama mag jooju. ana Mbaye. Mbaye ngi ci yoon bi xam nga nag day ndaanaan. ana Pape Diouf. Pape sama waa ji
dafa see ci Mbour waaye ñëw na mais yegg si na. déggoo ma de mais Baye tey site internet yi bëri nañu fi. ah site internet yi bëri nañu fi. waaw xam nga tey lii mooy jàmm rek parce que yonent bi moo tax doomu aadama li ñuy wax ne amal nit ñi jàmm tey dama kontaan maanaam te yéen a ñuy dégg micro ba gis lu rafet di ko wane dëgg la gars yi ràññee nañu waaye bu nu ràññee seen waar ci la ñoo xam fi may waxee. parce que xale yi nee nañu tu es le plus beau percussionniste. ah xale yi nee nañu tu es le plus beau percussionniste. pour géwél yaa ma gën a xam nga da ngay sama xarit bu nekk sama ñu ne mbay filing ah 5-5 filing rythme. waaw mais da nga def kaki beige. lii laa maye gum de bii ñëwee daax. non da nga def kaki beige. dama def kaki beige. kon kaki beige.
bay li ma def nii gëj naa koo def fecc naa tey gëj naa fecc waaye olof Njaay dani koo ne xaw ma na ma koy def nam la defa tax nga nekk sama xarit ñu ànd tukki fu ne sama jële fekk lépp muy Mbaye Dieye Faye Mame Ndiaye toog nii yaayu Caane Faye yaayu Fallu yow keroog ba may njëkk dugg avion xaw ma woon ni hiver laa jëm xaw ma woon ni France seddaay fa nekk ma yóbbu silettement ak ay carax silettement ak ay carax ma wàcc aéroport Charles de Gaulle di bëgg a gaañu nga ubbi sa valise yëkkati jege jox ma loolu laa la liberté ba tey geste boobu daf ma marqué ku ne xam na ni léegi mag laa sama yaram neexatul waaye ba léegi suma baara mbay ñu xam ne maa moom baara mbay keneen moom déedéet Mbaye Dieye
muy ri ci wéy nee na ko ci ñañ fanaan ko ci mel fanaan ko ci suba nee ko yaram ñëpp sonn nañu dama jógee xew waaye dama ne du ma tëddi yow yaay sama nijaay ngeen bëgg ma lool ma ñëwoon jox la cadeau boobu nag indi la sa cadeau di la ñaanal pour nga koy siit déedéet loolu moo ma war. Mbaye Gueye li lépp yow la man tey Baye Demba indiwuma Mbaye Gueye yow yaa may indi xam nga lu ko waral mooy Mbaye Gueye day monument doon koo xam ne ci aar dafa am lu mu ci def ba tax ñun ñëpp ñu ñeme tey wax naa ko ni kuy téye micro di kebetu mbaa ngay taasu war nga àllarba bu jot nga ñëw ci Mbaye Gueye jox ko àllarba waaw ndax may ku ne xam na ni Mbaye Gueye Faye bi dafa am lu mu liggéey ci wàllu aar man de su ma amee fit moo tax ndax dama daan fecc kenn dàqu moon a fecc maa gënoon a neex tànk ñëpp waaye Mbaye Gueye mi daf maa may fit ne kii man maa ko nommé meilleur parolier te Mbaye juumoo kooku yàllaa ko def